Ouais, ça va, là. Donne-moi sa téléphone, ma def ci piste. Bu noir bi aguma 20 points ci. Non, non, amul 41 ans. 40 mo ci am. Mo bi amul sax 40. 38 mo ci am. 47 xara ba suba den. Wa dina ko amat. Dindi sa jaar, dindi sa. Wa amul benn problème, dindi ma sa jaar. Dindil len ma sen jaar. Sumay liggéey, dindi may liggéey. Sama téléphone yaangi ni di fay. Téléphone yaangi ya. Commencé na wuy rek, mo suma dindike. Yal na ma yalla acte ak yeen wa Sénégal. Ya ko dindi yo. Wa ma seen. Ma lay dégg bu def. Yeey! Bu newee nii la ba mel ni man ba gis say ji naa mu xam ba ray faas ah dinaa tudd sa tur jàngal école yu baax laa la dugal ay 38 39 mënoo koo bind sa yàlla man damaa jaar bu yaboo de nga jéem a adapté wu ci jàmb jiw beeg saabu andi andi gërëm rose de allo.